ci baytu xashabin bu dee néeg bi liggéey ci bant baytul min xashab fii nag moom moo bëriwut fii moom la koy waral rek mooy baatu ñaareel ba nekk zorof su boobaa nga fay nattale fii rek ne boo ne woon salaatul layli julli guddi jigéen ngay jàng ci misaal ci mu tamit bal makkaru layli wan nahaari li taxee ma day xewee ci guddi ga nattale bal makkarun fi layli wane salaatul layli ba tey yaa xanaam salaatul fi layli laam nag moom moo bari lool laam moom la koy waral mooy baatu ñaareel ba moom bu njëkk bi wala mu jagoo ko ki boo ne kitaab bii sama téere yaa moom téere bi nga nattale kitaabun lii bi ne bismillahi allah mudaaf ilayhi moom tur wi bismillahi ngay nattale jagoo bi nga wax nag mooy bu fekkee baatu ñaareel ba daa mënta moom dëgg-dëgg ne taayu jàkka ji te pënu oto bi yi boo ne xajalatu sayyaarati oto bi jàpp ni mënta moom te jàkka ji su tul masjid yi pii jàkka ji mënta moom lu mel ni ñu koy jàpp ixtisaas wala boo ne xilmu naxwi xam-xamu naxwu xilmul fiq yi lépp ak jagoo goo xam ne moom ak moom dëgg-dëgg mënu ci am waaye lépp moom du tee rek laam nga fay na tale asus na nga jagleel awal aji jëkk atiyi wala nga jox ko ak taarifa rifaal ga desi ca la nga xam ne talaa topp na mu ne nag daafeeg yi nga toll nga xam ne day daafeeg maanawi yi daañu ko wax lu ko ràññale gële moom foo fekk daafi léegi ma man njëriñ mu daaf ma bu fekkee dafa nekk maarifa di jox mu daaf ma darajey fa ne kitaabu ahmada téereb ahmad jooju dafa nekk xalam kitaab jooju nga xam ne moo ko daaf nekk mu daaf ci moom day amee daraje xalam mu daaf damir daal moom mënta amee daraje damir ni nga ko waxee woon ni ki boo ne kitaab yi ji laaf gi mu daaf yaa tax na koo doon maarifa waaye nag mënta amee daraje yi damir day amee daraje yi xalam nga ne woon rek maarifa ak wañ juróom ne bu juróom benn nag mooy ku laaf kenn ci yooyu kon baat bu laafee maarifa dana ko jox ak maarifa bu laafee nakira nag moom ak ràññee lum néew néew ndax daafutoon lay gën a matale lay gën a umpale ndax boo nee sayyaaratul oto rek wala daa buñ téere rek daafalu ko dara daafalu nakira bu rajulin sayaaratu taajirin oto commerçant rek du te xaw a ràññi ko ndax lu bon ne oto bi moom bu dee sayaaratu taajirin ak commerçant ko moom doonte xamuñu ko mu doon te bu ne kitaabu xulaamin téere as ngóorit daañu xam ne jigéen moomu ko as ngóor a ko moom góor a ko moom moo tax ji moom faaw rek moo am njëriñ bu daafee nakkire dana ko jox ak taxsiis ak ràññee lum néew néew daafee maarifa moom mu daal di koy jox ak maarifa kaa bi ndéem dana nuróonteeg fu mu daaf ma fii lu mu daarihum mbir mu ñu wasaf fasalu kon deefu ko beri xakiiri yi wëlis ak nakkiraalam fekkee ne mu daaf ma fa nekk war fu amee ba jublu si nga mu daari amee jublu si moo tax mu ne su mu daaf ma doone wax sax bu noppi nuru daari moom su boobaa la bu doonoon bëgg itam maarifa yi ñeemoo dum ba tey nakkire képp lay doon misaale xawli ka ni soxaja raajina baraana aji yaakaar sunu xamali kuy aji rëy mbidut mu raw waay xal bi ku di kuñ tiital xol lii leen xeli kuy aji néew ay pexe aji te ismu faayil kon wasaf la mi te baa jublu si mu réew léegi nag daaf gi naajooju nga xam ne damir la taxub maarifa moom mu def ci rubba te rubba da nga ne woon nakkira rek lay jar te muy lismi zahir
moom naa yow jox kenn maarifa gën a woyof ci sa làmmiñ rek waaye naan njëriñ jiina mu rubba raajin iyaana tey ba tey xaw amali xazim ji mooy muaf mi dafa nekk wasaf ba tey al amal mutaara taxu koo soppi maarifa moom xazim amali daa gën a neex a wax gën a way nga naa xazimin kuy jërëy amaluhu mébatam ma ba tey xal bi ismu foon la daa nekk wasaf ci mu baaf alxal bi taxu koo doon maarifa nakir lay nekk ba tey waaye xal gi moo gën a woyof nga doon wax raw waayin ku di kuñ tiital xal bu hoo xolom ba ba tey yel nga ne qalilil xiyali mu daaf mu nga naa qalilin kuy aji néew xiyaluhu pexeem ya ci bil idaafat gile daafe ismu turam wa mooy lafzi datum daafe gu sell la ba ma anawiyatun tey ko jug maanaa was amee te ba jublu si bañ wax ne bu laafee maarifa soppiku maarifa la ne gu mel noonu dañ koy tudde lafziya maanaam neex wax gën a yomb wax boo dindi woon dara naaw ba mu ne wuk mudaafatun maarifatin wa maha dalika baqiyatun xalat tankiir bi dalil duxuli rubba teg na ci fa in kaanul faahili gayra aamilin bi an kaana bi ma anna al madi naxwu xaaz daaribu zaydin amsi kaanat idaafatuhu maanawiya wa kadalika smool ism ba isma fon bu fekki amiwul teew nga teew ba jublu si daa ami wéy nga xam ne kon jëfatut kon maarifa daal di doon ma nga xam ne su bu dalee maarifa daal di jox mu maarifa su doon nekk de dal ko moom la ñu tuddee daa fekk maana wiya ndax daa feeñ ca maanaa ma moo tax waslu al wa al di dal mudaaf muxtabarun lu gële la in wusilat keef nag bittaani ci aji ñaareel ja kal jaadi shaari ne aji farangli ku kawar lii nag mat nga firi nga koy jàngee baat bu jëkk bi mooy dañuy bañ nga taara ko lu may mu nekk daafe gi nga wax ne ziya nga xam ne baat bu jëkk bi di mudaaf wasof la ba noppi amee teew mi teew jublu si nga xam la muy daaf jëfam la bu loolu am te itam nag loolee mu daaf taara boole ci da nga ko mën a taara moom itam mel ne shahari jooju cosaan na moo doon kan di shaharuhu nga xam ne li mu daaf njëfteef la ci moom te it taara nag kon da nga mën a taara ne aljaadu shahar moo nga ne aluli wala alqati saa yoo dafa nekk wasaf ismul faahil ba ism maf'ul ba asifa al mushabbaha ba noppi nag lum taara kon moom mën nga koo taara loolu rek doo ko mën ni ki xulaamu rajuli dool xulaamu rajuli mel ne téere jawlin doo ko taara di wax naa al jawahirul iklil wala ci la ne udifa daafeef na ak taani aji ñaaral ja lëxoo jëm ci moom faaw rek la mu taara mbaa boog mu daaf lu taara moom la misaale zaydun sayid
ad-daaribu rësil ni mooy aju dóoru bopp aju tooñja bu ne woon ab jaani kon moom jëmmi mudaaf mi ci boppam mu taara waaye ni mu ko indee moom ad-daaribu rësil jaani jëmmi mudaaf mi ci boppam ci moom tarawut waaye dafa daaf lu taara muy aljaani loolu itam bu amee baax na nekk fil wasfi ci wasaf wa daafin aji doy la waqaxa ndeem tàbbi na nan mbir mu ñu tës nii aw jëm xana wala muy jëm xu it tabaxa ju topp na sabi yoonam wax moom tës nii mu ne nag bu fekkee ne boppam da nga koo tës nii mbaa nga jëm lu mu zakkari salim taara wala mu laaf lu taara bu xasee tës nii moom wasaf moo ko jëm mu zakkar mën ngaa jekki-jekki taara ko te fekk lab daafut lu taar la misaale boo ne woon haazani ñi la ñaar ab daari baa saydin wala haawula ñi ab daari boo xamrin xam nga ab daari baa boo taara te saydin ji moom la daaf taara woo ko waaye tës nii gi nga ko tës nii moo may lool ba tey ab daari boo xamrin jam gi ñu ko jam musakkar moom ab daari boo ji moo tax ñu mën koo taari xamrin ji moom taarawut waru ba ma ak sa daana bu fàggulee ba amulee taanin aji ñaareel te mooy mudd awal aji cëkk te mooy mudd te niisan ak jigéenal in kaana ndem nekk na moo xalan di lu ñu yellale li fi ñel ak asaf daañu nangu muna doon daaf moom doon góor nga jàpp nag ne bi mu daafile mi doon ne wàll nañ ji ba tax ci àtteb ihraab bi ak ci àtteb naxu ndopp ca dal mu da te fekk na moom góor la waaye faaw dañuy sart nag nga dagg mu daaf ma du mën a dagg taxawal fa mu daafileehim moo lu jublu ci inkaana daa wax rek ne léegi mën naa fàggul mu daaf anal waaye jàppal ne mën na koo fàggul tam ak ngóoral mën na koo fàggul ak jëm ku jëkki nag moom la misaale laqad sadrul xanaati min ad-dami dañuy jàpp ne sadru boobu dëndub xeej ba sadrul xanaati sakkara la góor la te sharaxal bi koy jiitu di fexal da nga ko màndargam jigéen li ko waral nag mooy xanaati ci nekk mudaaf ilayhi daa wàll ak jigéen sadru bañ jàppee ko jigéen tax def na attu ci chart ak lu mel ne inna rahmatallahi am nga rahmata ji muy li simi inna jub jigéen la te bu ñëwee ci qaribun ñëwuñu qaribatun foofu nag mudaaf ilayhi ma fàggul mudaaf ma maanaam allah ji nekk mudaaf ilayhi dafa wàll ak nguur rahmata ji ko jiitu te jigéen ñu àtte rahmata àtte góor bu góorul xabaram qaribun xam nga fii moom léegi mi fàggul mudaaf ma ak alqanaatu jigéen ba tax nga def sharaxat fi ma wax léegi nag da ko fàggul ak ngóor ak lu mel ni kii wax ne ru'yat gisu xalaat ga muy ne yaool dana dellu al amru mbir ma loxo jëm ci moom mooy nun aji dimbalee la xalaj tinaa tawaani ci moytu ak yeexamtalu xam nga ru'yatu mubtada la tey mu daaf alf maam di mafoolum bii ci ru'yatu su aynun mooy nekk xabari ru'yatu bu fekkoon toppoon na baat ru'yatu moom mooy faaw lay def ndax xabar daa war a dëppoog mubtada ci jigéen yi waaye alfikri ji mu daaf ilayhi nday jàpp ne moo góoral ru'yatu nga jàpp ru'yatu ne góor ba tax nga def xabar
mu teg ci sax al jama ka xawlihi wa ma xubbu diyaari déet sopp kër na ñu muur xal bi sama xol walakin waaye xubbu man sopp ka nga xamee kana dëkki na addiyaara kër ya ba tey sax mudaaf ilayhi man naa daaf ak jamu mel ne xubbu diyaari bu mubtada la tey mu diyaar su agsee ci shaxaf na boobu daa dellu ci xubbu